abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci benn secret ñaan bu nga xam ne yaakaar nañ ne dina war a soxal ñenn ñi. mbokk yi secret bi ana lan moo ko tax a jóg? li ko tax a jóg mooy su fekkee dafa am nit ku lay tooñ guddi tooñ bëccëg dëkk rek ci di la tooñ tëwa bàyyi nga bëgg koo yemale bëgg koo régler ba mu ne cocc régler mel ne montre bàyyi laa tooñ du la yabati du la ñemeeti sax ba lay tooñ. mbokk yi secret bi bu ci ama am solo la. moo tax mu ne tawqiifu zaalimi inda xaddi baada solaati alfajr suratu yaasin marra thumma xasbiya allahu wa nicmal wakiil 450 marra wa turaddidu bi niyati tawqiifi zaalim 11 marra allahumma anta adudi wa anta nasiri bika ajuulu wa bika asuulu wa bika uqaatil. wa ba'da salaati al-'asr turaddidu aydan 11 marra inna annaasa qad jamacuu lakum faxshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna allahu wa nicmal wakiil. wa bacda salaati al-cishaa turaddidu 7 marraat allahumma inna najcaluka fi nuxuurihim wa nacuudu bika min shururihim. mbokk yi nit ki saa yu dëkkee ci di la tooñ guddi tooñ bëccëg too bàyyi rek nga bëgg koo arrêté mu yem réglé ne montre bàyyi laa tooñ. secret bii ngay jëfandikoo ñetti wird lay doon yu bokkul nag ci bis bi, ñetti wird yu bokkul ci bis bi ginnaaw ñetti julli yu bokkul. benn bi ginnaaw fajar la, bu ñaareel bi ginnaaw tàkkusaan, bu ñetteel bi ginnaaw gee. benn bu ne dinaa ko leeral. ñu njëkke ci ginnaaw julli fajar dangay jàng saaru yaasin ba mu jeex benn yoon, une seule fois. bu saaru yaasin bi matee nga teg ci lii may bëgg a wax muy xasbiya allahu wa ni'mal wakiil ñaata yoon? 450 fois, muy 4 téeméer ak juróom fukk. 4 téeméer yoon ak juróom fukk. xasbiya allahu wa ni'mal wakiil. soo noppee nga teg ci lii may bëgg a wax, baat yi may bëgg a wax nga wax ko 11 fois, muy fukki yoon ak benn. waaye soo koy wax nag danga ci yéene waale arrêté kiy tooñ, arrêté ko yamale ko. loolu nga ci yéene, arrêté ko yamale ko. waaw baat yi ngay wax fukki yoon ak benn muy 11 fois, waaye nag boo koy wax danga ci yéene waale arrêté wala yamale ki lay tooñ. baat yi mooy lan? mooy allahumma anta adudi wa anta nasiri bika ajuulu wa bika asuulu wa bika uqaatilu. lii mooy wirdu ginnaaw fajar bi. ñu ñëw ci ñaareelu wirdi bi, muy wirdi bi ñu def ginnaaw jullik tàkkusaan. moom itam
aaya bii ngay baamu 11 fois aaya bii moom ngay baamu 11 fois muy fukki yoon ak benn aaya bi danga koy répété 11 fois muy fukki yoon ak benn aaya bi mooy lan ginnaaw julli tàkkusaan la nag waaw boo jullee tàkkusaan ba sëlmal nga wax aaya bi fukki yoon ak benn muy 11 fois muy inna naasa qad jama'u lakum faxshawhum fa zaadahum imaana wa qaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakiil 11 fois muy fukki yoon ak benn ginnaaw julli tàkkusaan mbokk yi noppi naa ci ñaareelu wird bi ma ñëw ci ñetteelu wird bi te mooy wird bi ñu def ginnaaw julli geewe moom itam baat yi ngay baamu juróom-ñaari yoon 7 fois baat yi ngay baamu moom ngay répété 7 fois muy danga koy baamu juróom-ñaari yoon baat yi mooy lan ginnaaw julli gee nag laa wax baat yi mooy allahumma inna naj'aluka fi nuxurihim wa na'udhu bika min shururihim mbokk yi lii day soo ko defee amul di tifli ci ndox di naan amul sangu déedéet moom danga koy jàng comme ni nga ko waxee rek wird boo ci def rek moo xam wird ginnaaw fajar bi boo ko defee ba noppi nga daal di ëf say loxo raayoo bu dee itam ginnaaw tàkkusaan bi boo wirdoo ba noppi nga ëf say loxo raayoo muy nga tifli raayoo ginnaaw julli gee bi itam nga wird ba noppi tifli raayoo incha allahu rabbi de ki la doon tooñ dina arrêté de dina ne nem mu yaru mel nem xar laa la wax bu dee kenn nit la dana yaru bu dee ñaari nit la ñoom ñaar dinañ yaru bu dee mbooloo la itam nuñ mën a toll dinañ yaru yéene leen ci rek yéene leen ci arrêté rek ci kàttanu yàlla mbokk yi may fàttali nag kuy jëfandikoo wirdi bi bu mu mën a doon moo xam ginnaaw fajar bi wala ginnaaw tàkkusaan bi wala ginnaaw gée bi boo ci mën a jëfandikoo nañu bàyyi xel di ubbee a'udhu billahi min ash-shaytani rrajim bismillahi rrahmani rrahim bu matee ñu tëjee allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim wala beneen siira bu ñu mën wala mujj bu ñu ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi maa ngi leen di tàggoo fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter di aimer ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo jaa ngeen jëf wa salaam